رمضان ها هو باليمن والبركة يا غافر الذلات. تبارك الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سبدة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد منبع للعلوم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. mbokk ñu di leen ziar, di leen baalu te àq te di leen baal, di leen ñaanal jàmm te du ko sàkku ci yéen, di amoon mbégte kontaante di àndaat ak yéen beneen yoon ci ramadanul mubarak. tey nag moom ci ñu sujet bi lu muy doon day nekk ñaari anam bu ci yàlla àndee incha allah. bi si njëkk mooy dinañ waxtaanee li ñuy tuddee juubu nag moom mooy juum dog. danga lekk ci loo xam ne wa tabarakallahu, bu fekkee yaa ko tey luy àtteem. junjaloo naa la bële passé bu fekkee ne teyoo ko luy àtteem. waaye tey damay ñëw si ñaar, ki nga xam ne dafa tey dog luy àtteem, ak ki tamit ki nga xam ne wa tabarakallahu dafa nekk ci weeru koor di maye deret. ñoom daal lu seen àtte ci laa ñëw maye deret. moo tax mu ne hadasani an Yahya an Malik an ibnu Hisham an ibnu Shihabin an Umaydi ibnu Abdurrahman ibnu Auf an Abi Hurayrata an rajulan aftara fi ramadana fa amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yukaffira itqin raqabatin aw siyamin shahrayni mutatabi'aini aw it'am sittina miskina fa qala la ajidu fa utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ariqa tamrin fa qala quz hadha fa sadaqa bihi qala ya Rasulullah ma ajidu akhwaja minni fadayka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat an yabuhu summa qala kulhu. signification bi mooy li muy tekki mooy benn waay moo ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko de man yow yonent sallallahu alayhi wasallam dama lay laaj. benn waay moo ñëw ci moom te fekk dafa dog, moo ci weeru koor te fekk dafa dog. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam diggal ko ne dangay kafaara weeru koor, wala boog nga goreel jaam. dangay kafaara wala nga goreel jaam, wala boog nga daldi woor ñaari weer yoo toftaloo, wala boog nga lexal juróom benn fukki miskin. wala boog soo xamul lexal nag mooy nga jox 60 personnes yoo xam ne ku ne dina am mbubb ak tubéy yoo xam ne jàllaa bi lay doon wala xotti lay doon. nga daal di leen jox ba muy 60 personnes ci ki nga xam ne dafa juum dog. yii mooy àtteem ki nga xam ne dafa tey dog. yooyu mooy àtteem. benn mu goreel, mu woor ñaari weer, ndax moo ko tey dog. àtte la ci bu ko neexee mu jël boobu, wala boog mu lexal juróom benn fukki miskin 60 personnes yoo xam ne dina leen jox mbubb ak tubéy. ñaara ngoog te
wax naa la mu woor ñaari weer yëpp day toftaloo muy 2 mois yi lay am te 2 mois yëpp day teglantoo du dog benn 2 mois day teglantoo du woor tey suba mu bàyyi waaye boo téye dog daal si bëccëgu weeru koor réparé yaa ngoog wala boog mu goreel jaam mu goreel kuñ moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii la ko wax wala mu kafaara ci goreel ki ñu moom mu goreel jaam koo xam ne jaam la woon mu fexe ba moom boppam mu fexe ba mu jot boppam libéré ko jaam nag mu fexe daal ba jaam boobu doon liggéeyal sangam doon nekk ca liggéey ba fa tabarakallahu mu fexe daal ba kooku daal di libéré wu demal ba moom boppam ñu xam ne kii kat goreel nañ ko yii mooy ñett yi nga xam ne moom ki dog ci weeru koor te fekk moo ko tey lii mooy àtteem moo di nga goreel jaam nga fekk jaam buñ moom du ko liggéeyloo wala bokk nga fexe ba moom jot boppam libéré wu benn ngóog deuxièmement yaa tey jour bi benn jour nga dog ko danga woor ñaari weer yu toftaloo moo tax dafa ne aw siyaamu shahrayni mutatabi'ayn bu weeru koor bi jeexee danga ko remplacer ñaari weer yu toftaloo bu weeru koor bi jeexee sa benn fan bi nga ñàkkoon a woor te ko dog yaa ko tey nga dog bu boobaa deuxièmement bi mooy di nga woor 2 mois yoo xam ne dafay toftaloo dafay teglantoo doona xaaral ma woor tey suba mu bañ a woor wala ma woor ñaari fan yi gannaaw suba mu bañ a woor wala ma woor 10 jours yi noppale ko 2 jours wala noppale ko 3 jours soo ko wooraat déedéet du demee noonu bu boobaa daal ñaari 2 mois yoo xam ne dafay teglantoo fa tabarakallahu moom nga koy réparé ci benn bés bi nga tey dog ko wala boog aw itaamu sittina miskina wala wala boog nga leexal juróom benn fukki miskin su ma ne leexal nag mooy di kenn ku nekk la nga koy jox dana mot lu toll ne tubéy ak mbubu ci la nga koy jox wala nga ne xotti bu baax boo xam ne tubéy ak mbubu dina ko am wa tabarakallahu bu nekkee jigéen daal yëre baak musóor ba dina ko am kon muy 60 personnes yoo xam ne danga ko war a kii danga ko war a remplacer mu jàngee ko kon ñetti yaa ngoog boo si jërek baax na gore jàmm wala woor ñaari weer yu toftaloo wala boog leyal juróom benn fukki miskin 60 personnes moom loolu mooy àtte ki nga xam ne dafa tey dog lum si jël nag mu daal di dem lum si jël mu dem yi ñetti ma la wax daal boo si jël rek mu dem ci nga xam ne dafa tey dog waa ji nag moom ñëw si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekk dafa tey dog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam expliqué ko ne ko waaw dangay woor ñaari weer mu ne ko mënuma ko mu ne ko dangay woor ñaari weer yu toftaloo waa ji ne ko mënuma ko mu ne ko dangay goreel jaam waa ji ne ko mënuma ko de mu ne ko dangay leyal juróom benn fukki miskin mu ne man maa gën a ñàkk miskin yi nga may gannaaw damay leyal juróom benn fukki miskin maa gën a ñàkk miskin yi kon maa gën a ñàkk miskin yi bu boobaa mu ne ko laa ajidu fa utiya awma lu ma joxe mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam maa ngi nii awma dara lu ma joxe awma ko
léegi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di ko jox ci benn ci benn tàndarma boo xam ne mu jox ko tàndarma boo xam ne bu am solo la ci tàndarma boo xam ne lu am solo la loo xam ne dina ko mën a joxe ndax waa ji amul dara te tey na dog mu ne ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne jàppal lii après nga saraxe ko waa ji ne ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lii nga ma jox man mi ko war a saraxe maa ko gën a yittewoo man mi ko war a saraxe maa ko gën a yittewoo koy mun di yittewoo yonent sallallahu alayhi wasallam de waa ji nee na ko man de amul kenn ku ma gën a yittewoo tàndarma bi nga ma jox pour ma saraxe ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di ree waa ji ba bëñi feeñ mooy di ree waa ji ba bëñi feeñ moo tax mu ne laa ajidu fa utiya rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi araq tamrin fa qaala xuzha fa sadaqat bihi fa qaala ya rasulullah ma ajidu ahwaja minni amul kenn koo xam ne moo ma gën a yeeyoo tàndarma bii tey amut bu ma ko naan dama koy dem di ko saraxe ji amul maa gën a yeeyoo tàndarma bi ku yeeyoo tàndarma fa ajidu ma ahwaja minni kon fa dahika rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta badat anyabuhu suma qaala kulhu yonent sallallahu alayhi wasallam daal di ree waa ji boo sell yi bëñ yi daal di feeñ yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nekk ku ñàkkee nii kon mu jël lekk li nga xam ne moom laa la joxoon rek kon daal ku tey dog yaa ko tey ñàkk jom bu boobaa daal lii mooy sa àtte ñett yooyu yëpp mun na see nekk benn waay ñëw na ci yonent ba tey benn waay moo ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne haddasani an Malik an Ata ibnu Abdullahi Khurasani an Sa'id ibnu Musayyab annahu qala jaa arabiyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yadribuna nahrahu wa yantifu sahrahu wa yaqulu halakal bad halaka abda halaka abadu faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma zaka faqala asbahtu ahli wa ana saimun fi ramadan faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal tastati'u an tu'tiqa raqabatin qala la hal la qala hal tastati'u an dia badanatan qala la fajlis fa uti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi araqin tamrin fa qala khuz hadha fa sadaqat fa qala ma ahadu ahwaja minni fa qala kulhu yawman makanan ma asbahta benn arab yu mooy mosa ñëw ci moom baam nga ne benn kaw moom mosa ñëw ci moom ne ko man de alkuna waay man de toroxina daal di jël loxo mi di ko dóor ci doxam di jël loxo mi di ko dóor ci baatam naan man alkuna benn kaw di wax yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam alkuna man mii daal seet naa ba seet waaye yàqu naa yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ne ko yow waa ji lan mooy sa mbir mu ngi dóor doq li di jàpp karaw gi di xëcc
moo tax mu ne nahrahu yadribuna nahrahu wa yantifu shahrahu fa qaala halakal abadu man de antuk alkuna yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko waaye waaji yaa ngi doo sa loos bi di dóor di xëcc sa karaw gi naan alkuna ana lan mooy sa mbir lan la lu xew lan moo xew bu ngay def lii mu ne ko de man de xëy naa te fekk ne dama wooroon ma dem ci sama gaay yi fekk ñu def mbaxal moo xam mbaxal puuj paaj la moo xam fekk ñu def ceeb ma dem sama gaay yi fekk ñu def ay miswi mu nga ko tuddee noonu bu tey waaye daal fekk na ay gaayam yu demee ci moom fàtte na dafa woor mu daal di lekk na asbaxtu ahli wa ana saa'imun man de xëy naa samay gaay te fekk dama woor bu boobaa daal ma daal di dog si ginnaaw si ma daal dog yonent sallallahu alayhi wasallam man alkuna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yow mun nga ndax an tuhriqa raqabat ndax yow mun nga gore jaam mun nga ko waa ji na ko déedéet mënu ma ko wax dëgg fay yàlla maa gën a ñàkk kuy ñàkk dina ko jàkk sax maa gën a ñàkk mënu ma ko de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax mun nga an tuhdiya badanatan mu ne ko ndax mun ngaa joxe lenn yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko waaj toogal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di yëkkati lu am solo ci tandarma jox ko ne ko am téel te nga ko saraxe kooku yow mënoo gore jàmm mënoo woor ñaari weer toftaloo mënoo tamit daal di saraxe gore mënoo lexal juróom-benn fukki miskin mënoo gore jàmm mënoo woor ñaari weer waaye am tandarma bi ma jox la ko dimbale la ko bu ko defee nga daal di ko saraxe waa ji ne ko ma ahadun ahwaja minni fa qaala kulhu wasum yawman makana fa asbaxta mu ne man de xool naa ba xool waaye amul kenn ku ma gën a yooyoo tandarma bi mu waxaat ko même suus ni kee waxoon amul kenn ku ma gën a yooyoo tandarma bi nga ma jox ndax dama ñàkk boo yàlla xam doy na yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko jëlal nga lekk kon gravité yi nekk ci ki nga xam ne moom dafa juum dog dafa tey dog ci koor gi kon gravité yi ci nekk rëy na lool nga xam ne dafa tey dog ci koor gi gravité yi ci nekk rëy na lool nañ koy moytu ci tey ko dog sa koor gi dara jaru ko kon daal boo ma toppee incha allah dinaa dok gën faram-fàcce ci ki tey dog ak lamu lamboo mbokk lu ci leer rek yàlla lu ci lëndëm ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax in uridu ilal islaha mastata'tu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa li unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh رمضاننا